Paate. ah. suñu waxtaan bi may naa la nga wax affaire yooyu mais bul wax mooy loolu. waaw. kan moo la doon fayal nga ne. waaw sax moo ma engagé woon affaire yooyu. Pikine dafa mel ni ñëpp say xarit lañ de. ñëpp samay gaañ lañu affaire yooyu. dégg naa yow fu la neex ngay dem. fu ma neex dugg si àdduna bi affaire yooyu. waa lan moo la booleeg ñoom Modou Lo. waaw lamb rek moo booleeg ñoom affaire yooyu. ñoom ay bandi lañ de. ñoom dañuy bànn la boo xam ne wax ay game ñoom ñoo xam ne ñuy game affaire yooyu. waa lan ngay wax Lamine Samba. biiram mu rëy boobu. nekk di wax di bajak kon jigéen affaire yooyu. waa ñan ñooy xeex Ama si combat bi. ay Lamine Samba ay nit Nicolas ay Tafa Gueye affaire yooyu. ak kan. ay Baye Ndiaye affaire yooyu. ñoom nan lañ koy xeexe. ñoo ñëpp di lal ndigg sërëx affaire yooyu. waa looy wax waa Pikine. ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm affaire yooyu. Ama nee na combat bi jaralu ko 1000 francs. loolu waxin la rek waa affaire yooyu. su Ama jàppee Modou Lo nan la ko nar a def. mooy loolu. waxuma la bëgguma dégg mooy loolu. ñoo ñëpp mooy loolu. mooy loolu de yawit. mooy loolu. tey de fii la ñuy fanaan mooy loolu. mooy loolu. mooy loolu. mooy loolu. mooy loolu. mooy loolu. ay waay mooy loolu. wante mooy loolu de. sonn naa mooy loolu. bëgg affaire yooyu mooy loolu. ak yow mooy loolu. mooy loolu. ak yawit mooy loolu de. mooy loolu. su ma la toppee fii la ñuy fanaan yow lan ak lan ngay ndekkee say mburoog beurre ak lan. ak samay mooy loolu. ki taxaw fii kan la. bu ma waxloo te boo ma waxloo te su ma génnee dootul baax. xam demal muur sa bopp bi te ñëw wax yow la kan. mademoiselle Adji Sarr. lan moo la indi fii. yàq ëmb. wax nga ko seen waa kër balaa nga koy def. ne bugguma kenn yëg ko. xaaral ma woo El Hadj Diouf ma wax ko. bugguma mu yëg ko. mbaadu moo la ëmbal. billahi ba nga ma waxee ne danga ëmb sama xel ci moom la dem direct. nga ne lan xaaral ma woo ko Alou Diouf yow kaay wax ci ëmb gone gi. damaa gérer ay biir ak ay wasin avocat loolu mooy liggéeyam. gis xale bu fees dell di ko rate bàyyi beneen doomu xaraam ñëw di ko ci profito. waxtaan leen seen biir ba juboo yéen ñaar la woon de. mais yow yaa ko waxal man duma ci débat boobu. yow nag ñu ne booy tëdd doo sol dara man sama xel dafa jàpp ne jinax yi ñoo la ëmbal. effectivement sama xel nii la demoon.